ñoo ci ay def yi fassati ko ñoo ngi yalla ak jëm sëriñ ko sopp ak fu mën di jëm lu mu sori sori ñi leen niw té la siyaré té la ndogam té la ma su toono mo xam ci dëkk bi ba ñi dugg fu sori fa sori bu way mën di jëgë rek sëriñ mom gis na la tay xol sét na bi leen siyaré baaxa baax kaddi fi jaar yi sama da jeer jeer ci mata jeex nak ko mata ko ñoo yi nga xamni ñoo fi jaar kon jaar yi jaarat ndax day bu dejja tay rek waye ñepp tuddu ak ñepp tuddu kenn ku nekk ñi ngi nuyu la jox dox di la nuyu di la siyar di la bal baax ci cioni waye cioni bi tere la tole banel la tole sakku ngeeramal yalla waye tole sakku ko am ngeeramal yalla ngay dal banel xam ngir am ngeeramo law rek mo andi ci tay mu jotta ko xamni ko ci mod bindi deg rek jotay bu am solo la bo xamni aduna bi yep ñu fay magal ngir mbekté mo xamne mo taxon ci digëte sëri taw ak param daaw mo wax ci biko ni ci modu jundi deg bi ñu jogi dem ci liggéey bu reeb am fa juroom ñatti at yu manki tooti gisul njaboot gisul taal bi ñu neewu la ci gisul ñu neew ñoko fekk fa ñekul ala di bare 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 mudika fekko denkon na njabor gi param daal mo wax muy señ modou mustapha sa modou fatou ak sen modou len bare ne ko señ modou ñi deñ momit namate digante njabot bare ak doom namate ko namate buñu dikke amam la wax sa isa jall ne ko demal nga wax ciarum ne ko na ko ndax te buñu dikke ne la ko ni bo bac ba mam ciar du dem ndax bogo señ mo roxay baye señ ko so ci la bokk bam demé munako moro xay ni mom baye ko fi karam ma señ moro xay kaw la dema ci karam serigne touba ci ginnaw liggéey nak mom moko togalo la nak ciarno demal nga delu ci ñabato ci baye la moro xay mom moy baye serigne ko so kon serigne ko so mom ci yaatu tam ci bëggum lu baax ci dabu ngeerama borom dalal mo xati ci la yaatu lawon bis bi ma bam nga sax yagal do def nako neen yiñ fi kat yu top ya am ne mu ko na def ko di war ci ko da bam ko defé neena mustafa am dafa daan dem am mu jot di ñemek mbokk talibé ba mago daara mo wax fekk ko mu gis dara yeug wut mo ne bis bi ciar na ñew ci aduna bi ci reew mi ñu nekk di ko di war kenn magul fi lool mom tayle dak ci diiss bu ci kaatal la tambalon taxawal magalo borom daal mo wax ci sa ci sa sans ci met muy ay xat xat yi met na bobu ñom xamuñu ko ñaar la baax njabotu ci am ko riw fo way nak bari na ay julit bari na talu wa ci ngeum ak pass passam ak bëggum lu baax ak ak dogom ci la ko fa tambalé muy dox di dox di dox dox na ba yaa dool ak ñu ko muy ak ñu ko mu jëf mus ko wuté num jamono metti metti ba ca xare ba seen gër la mi metti metti mom dong mo jëgol Sénégal dem Côte d'Ivoire ngir lan ngir taxal ko petit bar dara mo fi fekk fa ben kilifa koy tuddi kilifa fekk la ante kenn mo dem ngir lan ngir jëmmal liggéey bobu ci la xalé ba di bari bari kéro néna représentant état yi tuddu ka fa nekkal ambassadeur néna kéro moko jëli ay déport bu jokk auto bol ko cortège ngir lan nañ ko andi ngir lan ngir woyi ko dogale lan pass pass moko ko may ko dogu bi ñëwé ba ci atami mujj mo xamné mak ku dem mak dem na ku dibul mak dem na ci liggéey bu musum bëggul liggéey bobu di dakk ak ak yaat lam liggéey param daal mo wata di la joxe ndigal 2010 wala at yu ko jégal lool né nañ ko taxaw kër bi ci programme ñu taxaw ko ben ak ñaar yaat bako ñettal man mi la wax né man ji li dem ak ndende nga jappal sëpp sama ci magal muy tombe nawet kéro danaka ñamé kenn lekku ko ndax ndox mo def bas ba ngelaw le moko xad muy jafé jafé ñett waye ci pass pass ci dogu suñu du momit ak bëgg taxaw ligul baye kéro ci guddu rek basat bas bi déparat ñam yi ngir ñu mëna ko xéwlo kéro mako fék ci guddu gi la mo téléphone bop mo ko di wax ñam dama bëgg de ñam ki ma ñam fofu guddu wi ni nang ko tam ni ngén man ko alhamdullilah ginaam na ko digal fasal ko yeen
ñu tambalé ko ci ak mom té ko doxal andako wa dëkk bi andako mbokk talibi andako wolëri andako xari ak mu nekk nit ñi di ci gëna pass pass di ci gëna bëgg di ci gëna am yu yéene di ci gëna japp ba nu mel dal ci kat nak suñu borom ak ndimbal señ ko son bu déwéné mu gëna kawé mo né yaakaar ñi fekk kon daaw fekk lan sant nañ ci yalla baaxa baax lépp ndigal señ tuba dafa ade bokkon ci sattu nangu jëf ñana nako ndigal lam ndigal ndigal lu mu jitu bu ko amé pass pass ak bu dogo ak ngëm suñu borom mo ci tégg loxo bu fu bëgg mu yékk li nak ci ndigal lu jëgë won waye ñeen andako ak ñun ci seeni xalaat seeni doole seeni alam seeni ciom lepp ngir lam ngir taxo ngir jëmmal liggéey seen ko soore kon suñu ko sétna suñu xalé gën na dal santam na yalla bu baaxa baax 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 ngir bu ko suñu ko andaw na ñun ci ak nekkam mu dem bayyi ñu ko ngeen sétan ñu ci duñ ko bayyi def ndax ndigal la waye dina metti ci ñun waye dafa ñoo tiñ rek waye man na defu ñu ci dara lepp julit ñoko def mbokk talib ñoko def lepp lu fi nek rek ñom defu ñu ci dara ci yaakar na li ci finance buñ ko xey ba ëppale million ci suñu dara demu ci lepp ñu ñeku ci def yeer la ngir bëggul lu baax waye ngir japp ci liggéey seen ko sot kon sant nañ ñepp gëreem nañ ñepp ñaan nañ ñepp li ci sapp muy yiw ak tiyaba ak ngeeremal wajiba ya nga ci dajje mom ci barke serigne touba fepp fo ay jëgëm lu mu sori sori ci wala bi tangor bi ñak bi ak xaxali ak ñak sal lepp ya nga nekk ak ñop ci aljana ak gëbe ñam ya nga nekk ak defru ak ak safru ak wër ak yok ba kenn ku nekk yëgël man mi yok na rek digëte daaw ak rek ya nga ko yalla ci ju ñepp nak jangoro yaram yek jangoro posé jangoro xol lepp ya nga ci mom safru suñu ko dafa sedd amuñu lay wax té kaddu fi jogé ak jota lu mu yagge ñewatu ni ci toga yi ndax wona bu do ñu fajé ñu tok andok ñun waye nit du la ma ñepp nga jëf ci digeñ ci ma seen jox limi bari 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 wala limi neew neew reñu reñu ci ñun ndax lepp lu mu ñepp yeen nak lebal ngeen ñu ñaan ñaan yalla yalla ñu yalla defal ñu katan bañ man ngeen ko fay buñu mu ñu fay yalla ñu fay suñu yeen ci wonal ni li nga ñu lebal kat li lañu efos yeen andok ak yeen kon yalla yalla fajj aadi yalla doon xewali yu doon sutura ci lenan jam dafa naqa dafa xat yalla nañu tim ci bu ñu la kenn ku nek soxla bu am yalla ko suñu borom fajj ca do son ben jamam wër wër bu nek ci am suñu borom xam fam nek yalla ko xek ci sabra fam nekkon ba dara ba ca jot dañu bañ ci tudda tudd ndax suñu borom la wax jabar na lepp ci lay gudda jota rek waye dal suñu xata set na suñu xale gën na dal ñaan ci suñu tuba mi xale mo tax ngeen ci fi ba ke suñu ko son yalla ak defar ci ñepp yalla ak wër ci ñepp nek sawar ci ñepp nek xalam dal ci ñepp ñu dudduk ak aduna bu dal aduna bu tey ala fu yama kam ku de jot ci ñew yalla yeex ala bu dekk nga tey nga dekk aljana berta sa na xati assalamu alaykum wa rahmatullahi